amul benn góor goo xam ne mooy baayam mbokk min rijaalikum bépp ku majeur yonent bi amul benn doom bu majeur yonent boobu mooy dernier yonent dootu am gannaawam mais doomu aadama yi aka bari ñi woote ne ci lislaam lañ nekk ba pare wëlbatu ko ne ma sàmba yonent la ma demba yonent la am ñoo xam ne nii xam nañ ne aaya boobu jàng nañ ko mooy Muhammad mooy xaataman nabiyyin yonent dootu ñëw gannaawam ñu ne waaw wax ngeen dëgg waaye ñun waxuñu ne yonent ñëw na gannaawam waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla dogal utal ko beneen baay utal ko beneen yaay ñu ëmb ko wasin ko mu nekkaat ma sàmb mii kii mooy yonent bi nga xam ne nii mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bokk julit yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu faatoo ma nga ca bàmmeelam ba nga la waay julit gëm leen loolu ku gëmul loolu rek da ngay dugg ci kéeféer parce que déjà ñaar moo mën a am nga gëm ne yonent yàlla Muhammad ñëw ne fii woote diw mii mooy yonent yàlla Muhammad ba pare gëmoo ko toppoo léegi yow si diine lu mu doon kooku nga xam ne nee nañ mooy yonent yàlla Muhammad yow boo bokkul ci ñëkk a gëm topp ko sa diine lu mu doon sa diine yàqu na kon ñaar yeeg moo fu mën a nekk on ne peut pas croire une chose à son contraire imma nga gëm ne yonent yàlla Muhammad ma nga ca bàmmeelam ba ca Madina nga gëm loolu bokk ci julit ñi wala nga gëm ne yàlla yónnewaat na ko kon da ngaa war dem automatiquement topp ko gëm ko soo ko deful kon nga xam ne yow bokkoo dëkkatoo ci lislaam